bis bi muy waajal le 24 décembre incha allah si kàttanu yàlla ñu koy waajal fii ak ay fan yu néew ñu fas yéene am ak ay ndongom waxtaan ay taalibeem ay mbokki taalibeem ay xaritam ay doomam ay sëtam tey bisimilah jëwrin ñu bàyyi la nga nuyoo. waaw bismillahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ki daara ji ñu ngi nuyu waat tey siyaare di jiital ci nuyoo bi siyaare bi suñu sang bu tedd bi taaral jotaay bi muy sëriñ Saliou Fall Mbawar moom sëriñ Cheikh Fall Mbawar moom sëriñ Naali Fall borom Mbawar moom sëriñ Ibrahima Fall Lamp di ko ñaanal Fall yàlla mu yàgg te wér noonu li ñaanale sëriñ Mohamed Fall rakam wala magam ju baax ji tedd ji teew ci jotaay moom tamit doon kenn koo xam te baax dëgg yàlla moom tamit saa su ne fu ñu gëstoo ci liggéey bi mi ngi suñu ginnaaw ñu koy santaat baax Fall Ndiaga di ko ñaanalaat li nga xam ne baax moom la seen maam ji di séddale ëllëg bu leen ci kenn ëppale ndax gis nañ taxawaay bi nga xam ne baax ñu ngi koy taxaw ñun mbokki taalibe bi rawatina ci barab bi nga xam ne baax xëy na barab la boo xam ne baax bu kéemaane la waaye sëriñ bi ak ndimbalam rek saa su ne moom da koy wane rawatina nag ki sëtam yi nga xam ne baax ñoom lañu àndal liggéey bi saa su ne comme ni ñu koy waxee rek ñu nuy wane naka la ak nan la ñu leen santaat ñu ngi ci santaat bu baax a baax a baax wax dëgg fa yàlla di tuuraat mbokki taalibe yi tamit wax dëgg yàlla kenn ku nekk jóge na ci gox yi France fasanti ko li ko waral lépp mooy wàccaay bi 24 décembre bi nga xam te ne baax bis la boo xam ne baax bis la bu kéemaane wan moom tamit waaye ci ndimbal ak sëriñ bi sëriñ Saliou Fall Mbawar taw féexal ñu ban man li ci taxaw guddik sant maam Cheikh Ibrahima Fall mu doon guddi goo xam ne baax dëgg yàlla mën nañ ne ñun buñ ci xamee sant maam Cheikh Ibrahima Fall jëmmam ju tedd ji la Fall kon ñu ko ci santaat bu baax a baax a baax waaw di ko santaat bu baax a baax a baax ndax toog ak jëmm yu mel nii jëmm yu sell yi nii yombul ku ko am rek bokk nga ci ñu am dimbalu suñu borom mais ba tey jëwrin rek laata ñuy tànk ñu bëggoon xam yow lan nga ci daayira bi. waaw jaajëf ñun nag daa mel ne as ndongo lan rek ci biir daara ji xam naa jëwriñ màggat mooy jëwriñu daara bi moo nekk nii sëñ Fallou Ndiaye moo ci topp waaye na ñun comme ni ko sëriñ bi tënk tamit gox bu nekk mu taxawal benn daayira comme Dakar comme mën nañ ci réseau bu nekk daal yàlla dogal na mu jël suñu jëmm ji xeebu ji teg ko ci daayira bu ñu xam ne ñoo fare Dakar ñu doon ci jëwriñ waaye mboolem soldaar gi comme ni ko sëriñ bi tënk jëwriñ màggat Wàdd moom mooy jëwriñ ji waaw ñun daal ndongo lañ ci seen biir rek daal fa incha allah waaw di ko jaajëfal ba tey rek ñu joxaat suñu beneen mbokku taal bi micro yi laata ñuy egsi si sëriñ bi incha allah.